suñu fenn foo xam ni woo na ko fa te boo xoolee kooku au moins def na ay aveu wax ni moom il a reçu Adji Sarr 15 jours. donc a toujours des appels jéggalu vraiment donc fi ma nekk moo tax je suis obligé wax rek ni li nga xam ni moom lañ ci war a jàpp mooy on a vu que ni le juge Maham Diallo ci loo xam ni dafa jàppale dafa jaaxal ñëpp dégluwul par exemple Gabisso maître Gabisso nañ ko ñëpp seetlu def na avis de clôture te dégluwu ko en tout cas gisuñu fenn foo xam ni woo na ko fa te boo xoolee kooku au moins def na ay aveu wax ni moom il a reçu Adji Sarr 15 jours avant son histoire de plainte là 15 jours avant donc koo xam ni recevoir nañ ko pour demander des conseils loolu moom moo ko avoué boppam ci document boo xam ni moom moo ko jox le bâtonnier de l'ordre des avocats ci problème bi ko opposé la femme du ministre de l'intérieur kan moo bind plainte bi mu ne man recevoir naa ko xam nga dans la définition du viol dañ ni il faut ñaari élément constitutif un acte de pénétration mooy conjonction sexuelle mais surtout un élément de surprise mooy dañ laa bett donc bu dee waxu conjonction sexuelle amul ci dossier bi tel que le dit le certificat médical. Deuxièmement bettuñu la parce que apparemment seeti nga ab avocat sax di ko laaj ci wàllu viol que ñu gis ni bi ñu defee réquisition téléphonique plus de 40 pages de réquisition téléphonique le nombre de fois où Gabisso woo na Sidi Ahmed Mbaye woo nañ Adji Sarr que woo nañ le gynécologue avant même la supposée commission des faits te ñu gis ni woowul Gabisso moomu moo lay wan ni mësta bëgg a instruire à charge et à décharge il faut que wax ji leer un dossier de viol wax naa ko boo xamante ni c'est un crime mënul reposer uniquement sur la base du témoignage ou de la parole de la supposée victime te supposée victime bi amul dara lu ko firnde certificat médical bi gis nañ ko gis nañ avocat kii bi ku mu tudd que le gynécologue wax lu doy waar ci un juge man de woo nañ ma avant ni ma ndax maa ngi Dakar woo nañ ma pendant woo nañ ma ndax nan laa bind te ki ma woo Mamour Diallo la donc à l'origine proposé nañ ma sax xaalis te xëy na audio boobu bu génnee mooy gën a doy waar boo xam ni yow yaa ngi woo benn gynécologue di ko laaj donc affaire yooyu yëpp nekk lu compliqué te juge bi xaar bu dul woon les avocats de Ousmane Sonko ñoo ko forcé kon heure bii jamais au plus grand jamais du woo Mamour Diallo te gis nga Mamour Diallo il paraît bi mu ko woowee ça n'a pas duré 15 minutes déposition la defu ko enquête te c'est un juge d'instruction mooy il instruit moom su mënul woon mënoon na def délégation judiciaire sax jox ko gendarmerie ne leen yéegi entendre la leen ma nit ñi ngeen poussé comme ça gendarmerie buñ defee délégation judiciaire xëy na ñooñ dinañ am jot woote seet ni réquisition téléphone ni ko yow lan moo tax nga doon woo da nga ni yow da nga xaar ba kii dara dal ko nga soog ko woo yow Mamour Diallo lan moo tax nga ko doon woo avant téléphone bi nee na wootante ngeen au moins une vingtaine de fois et depuis le mois de janvier te moom mu ngi déposé plainte am février donc ñu gis ni dans ce dossier problème bi mu am mooy y a pas un élément probant issu du certificat médical parce que le gynécologue normalement certificat médical u viol dafay bind xale bu jigéen bi nan laa ko fekkee est-ce que yaram bi am na ay griffures am na ay déchirures yëre yi mu soloon dañ koo xotti wala xottiwuñu ko nan laa ko fekkee daf ko war a décrire su doon gis na viol loolu yëpp da ko waroon bind état d'esprit bi psychologique psychiatrique te moom dafa ni dañ ko sodomiser na ma yàlla baal mooy dañ ko sëy ak moom ci ginnaaw te loolu gisu leen ko sax lu ko jege ci certificat médical bi mooy wane ni kon y a une contradiction de base dañ maa sodomiser maanaam dafa sëy ak man sëy bu metti ci ginnaaw juge bi xool ko gisoo leen loolu trace ci certificat médical bi koo xam ni kay da ngaa sëy ak moom ci ginnaaw moo gën a war a mën a feeñ gën a gaaw a feeñ sëy boo xamante ni dañ ko def ci kanam te gisu leen kooku tudd ko sax tudd ni sëy nañ ko ci ginnaaw nee na amul conjonction sexuelle ci li mu xool nee na xale bii man niruwuma ko dara jot te man li ma jaaxal mooy avant ñu dara di ko dal ñu ngi may woo di ma woo tey ce même juge nee na dañoo bëgg a faat bakkanam te ñi bëgg a faat bakkanam mooy ñi nga xam ni ñooy jiiñaate njabootu kii jiiñaate bu ñuy faat bakkan di am ñoom ñoo koy faat moom nee na tey jii nañ ko sàkkul protection mës ngeen a gis koo xamante ni gis nga xale bu jigéen bi ñu violé finalement moom mu mujj di dal sa kaw tey waa APR lu ne ñu ngi koy yàq kii bi gynécologue bi nee nañ Pastef la bokk ndax dafa bokk ak
capitaine Touré Kolda dafa bokk ak Babacar Touré Kewlu Kolda mbokk Kolda yóbbu nañ ko ba Bignona gis nañ ni boobu dafa bokk ak Ousmane Sonko xaw ma ab tantaam wala ab bàjjanam boo xam ni wala tantaay wujju maamam bu bokk ak maamu bàjjanu Ousmane Sonko kenn xamul ce qui se passe. Donc loolu mooy le premier problème te Cour suprême nee na carrément fu amul conjonction sexuelle kenn mënu fa tudd waxu viol. beneen bi ñu sonal nit ñi te juge bi fa la bëgg a làqatu su yóbbu procès waxu dama laa wax defal test ADN nga bañ dama bëgg a leeral 2 choses ci test ADN bi. test ADN bu leen fàtte ni Adji Sarr ba mu njëkkee ñëw le 2 février lañ woo médecin bi mu jëli ko kër ga mu yóbbu ko hôpital defal ko. loolu mu ko defal jour boobu yëpp c'est nul en matière de procédure judiciaire c'est nul kenn du ko jël parce que bi muy dem dafa waroon a xaar xale bi porté ji plainte ba pare. gendarmerie defal ko réquisition mu soog ko xool mais bi mu ko xoolee ba laal ko ba laal ko rek xool ko laal ko rek foofu la problème bi commencé parce que c'est fait non réquisition parce que dañuy bañ ku ñu accuser viol te gendarmerie deful réquisition ñu taqal la parce que ADN moom fu ne mën nga ko faa jëlee mën nga ko faa dugal moo tax ñu ne dafa waroon a am réquisition moo tax bi ñu ñëwee ba indi plainte am ak ay affaire am dañ ni ko sa certificat médical bii de duñ ko laal certificat médical bi sax joxuñu médecin jox ko demal deuxième fois mu gis donc médecin bi 2 fois la ko gis le 2 jours bi mu nee dañ ko violé ak le lendemain sur réquisition mais diggante boobu sangu na wisu na raxasu na xanaa te dafa am lu ñuy woowee l'intégrité de la preuve gis nga ADN l'intégrité de la preuve Cour suprême dafa poser code pénal le principe de la liberté de la preuve maanaam nit boo nekkee ci wàllu délit ak crime foo utee preuve baax na noo ko amee baax na preuve moom noo ko amee rek baax na mais la preuve doit être intègre tey audio yi c'est utilisable contre Adji Sarr audio yi c'est utilisable même su dee niñ ko amee c'est frauduleux kenn du ko dàq c'est le principe de la liberté de la preuve na leer léegi nag mais la preuve doit être intègre lu mel ni test ADN moom bu doon dafa jub maa xam jàllo ba mu ñëwee fajar rek ni Ousmane Sonko ndax da ngay def test ADN foofu ngeen waroon comprendre ni narul jàmm parce que bala nga naan nit ki defal test ADN xam nga loo ko war a wax damaa am certificat médical bu ne xale bu jigéen bi séq nañu ak moom te comme que yow yaa ko mujjee gis avant moo poser plainte te certificat médical nee na séq nañoo ak moom te biñ defee prélèvement gis nañ ni isolé nañ benn ADN isolé nañ ADN te origine ADN bi sperme la origine ADN bi karaw la origine ADN bi tiflit la origine ADN bi lii la nga ni ko nag comme que yow la mujjee gis te yow nangu nga ni yow la mujjee gis est-ce que nangu nga def test ADN bu boobaa sax mu bañ su bañee ñu soog a wax comme que bañ na nag xëy na am na lu muy nëbb mais yow nga ñëw rek salaamaaleykum waa ji tegaloo ko benn condition da nga ko war a wax gis naa certificat médical bu ne xale bi seq nañoo ak moom benn ñaar bi ñu ko defalee ay prélèvement de seet nañ ba seet gis nañ ni isolé nañ ci benn ADN te ADN bi de bii ñu gis nee nañ origine sperme la nee nañ origine karaw la nee nañ origine loxo la parce que acte de pénétration mën na nekk loxo viol mën na nekk loxo mën na am luñ ci dugal la mën na am origine bi lii la comme que origine bi lii la kon nag te ba pare ban nga tegal avocat yi ak ki ñu fa indi ki ñu jiiñ ban nan la ñu recueillir ADN bi ban laboratoire moo ko def ban protocole la utiliser su boobaa nga tegal ko yëpp ñu liir ba pare ni ko nag ginnaaw yow la mujjee gis est-ce que doo def test ADN pour setal sa bopp mais ñëw rek ni ko est-ce que da ngay def test ADN mu ne la est-ce que da nga am prélèvement nga ni ko sa yoon nekku ci est-ce que da ngaa jël dara lu wane ni ADN am na non yow ñoo ko ADN bi loo bëgg a seet parce que acte médical bi nee na conjonction sexuelle amul léegi yow lan nga bëgg a seet ci ADN bi donc moo lay wan ni dès le départ maa xam jàllo da ngeen a war a comprendre gis nga au début ñoom dañ ñu woon suñ taqalee Ousmane Sonko ni day dugg ci massage ba ndax nee na ibaadu la xëy na bu nekkoon beneen tarixa du garaaw mais comme que ibaadu la ñoom jàpp nañu ibaadu moom kese moom moo warul def lu bon mais bu bokkoon ci tarixa garaawul comme que maamu Ousmane Diallo dem na fa rek nañ ko lancé la maître Dior Diagne waxoon mooy affaire DSK taqal ko yàq deram mu jël sëñ Saliou Bassirou Gueye pour mu yàq deram mais tey nag bi ñu demee ba affaire bi jur ay mort xalaatuñu woon ni dina am 14 morts xalaatuñu woon ni dina woote résistance jàppuñu ko woon xamuñu ko woon donc moo tax tey ñu ne qu'est-ce qu'ils vont faire léegi nag ay 14 morts am na te tey ku ko jox non-lieu suba population bi génn ni Bassirou Gueye lan moo tax nga yóbbu affaire bi assemblée lan moo tax nga xaaroo ba sa enquête mat nga bëgg a tëjlu Ousmane Sonko rapidement ba indi résistance populaire bi
kon nguuru Macky Sall day yëngatu nguuru Macky Sall dafa nar yëngatu fii ba 2024 looloo tax mu nommé Maham Diallo jox Bassirou Gueye takkal Ousmane Sonko la woon opération bi échoué léegi il faut nommer Maham Diallo pour qu'il sauve le régime Maham Diallo tey loxoom ci la stabilité régime bi ba 2024 nekk moo tax mu am soxlawul preuve faalewul yow biñ la tuddalee Maham Diallo ba génne fu mu naan taala fayal leen ma ventilateur ak nga war a xam ni kay liñ ko ci dugal am na mais il a fallu avocat yi forcé la nga soog ko woo te biñ ko woowee 10 minutes doo ko confronté ni ko yow loo doon woo tenteeg Adji Sarr foo xamee Sidi Ahmed Mbaye yow kañ nga dugg ci dossier bi lan moo tax sa Gabisso woowu ko l'avocat bi nga xam ne il est impliqué même le capitaine Touré est-ce que exploité na dossier gendarmerie bi nee na bouclé naa ah léegi fu mu nar a dem suy dem procès danaan dama man kat aw ma preuve ne xale bi sax dañ koo tooñ ah déglu naa audio yi mais bon comme que nee na avoué na ni Ousmane Sonko defu ko dara mais comme que ay audio la nee na da doon naxaate kon nag te Ousmane Sonko bañ naa def test ADN te xam ni test ADN bi tegu ko fenn kon naa dem procès parce que moom foog mu sauver régime bi procès bi li mu leen di may bu ñu setalee Ousmane Sonko ñu ne ah justice moo ko setal mais ñun mënuñu woon a def dara xam ngeen comme que li pour bañ population bi laaj leen 14 morts yi lii kese mooy wax ji parce que yow musuñu dégg crime boo xam ni médecin ba nee na dañ koo bëgg a rey te ñu ko bëgg a rey mooy ñu jiinaate capitaine ba ña ko bëggoon a rey mooy ñu jiiñaate dàq nañ ko sax far ku ko dàq ñu jiiñaate xale bu jigéen bi amul témoin ñamu nekkaloon ci bis boobu ñëpp nee nañ waxoo dégg nañ ko mu waxati kàcc yu bare yu mu def dégg nañ ko fu muy defee chantage naan su ma waxee nguur gi daanu seen nguur daanu ñii ay doomaraam lañ di leen saaga ñoom ñëpp ku nekk mu yàq la musiba ku ne mu jiiñ la lu bon léegi ñun parole ndaw soosu parole bi disqualifié na parole am amul preuve scientifique kenn témoigné wul capitaine ba ko defoon ña duggoon ca dossier ba ñëpp ña ngi leen di xoqatal tey nga ni da ngay dem procès au nom de quel principe naan clôturer naa dossier te il a fallu ñu forcer la pour nga entendre ay témoins te yow nga nekk le juge de l'instruction mooy un juge à charge et à décharge avec des pouvoirs étendus ñu ne la yow mën nga lu ne sañ ngaa woo ku ne sañ ngaa convoquer ku ne professeur àddina bi yëpp mën nga leen a woo ñu signé nga mais wool médecin bi ni ko tekkil ma sa kii bi sa certificat médical bi mais médecin bi gis nga médecin bi dafa ni ko gynécologue bi man de yor naa ay capture d'écran yu ma Mamour Diallo di woo xam nga lu mu ko ci tegal waa léegi boo ñibbee sa kër na nga ko def photo nga def ko ci benn kayit imprimer ko yónnee ma ko jéemu ci def benn effort donc tey jii foofu lañ toll ci dossier bi désormais waxatuñ ndax dossier politique la audio am na xale bu jigéen bi avoué na tous les faits sont contre sa parole amul ku ci dugg te génn ci mais il faut nee na mu dem procès parce que bu demul procès population bi vont se retourner contre le régime de Macky Sall dinañ leen laaj lan moo tax ngeen rey fukki nit ak ñeent ndax Bassirou Gueye anamu Mamour Diallo cité nañ ko ci ñaari at a ngi nii Mamour Diallo depuis affaire 94 milliards yi liggéeyul OFNAC nee na moo sàcc 94 milliards yu jàmbur état bi donte lee encaissé guñu woon xaalis bi sàcc gi am na Macky Sall nommé ko DG sëñ Bassirou Gueye fan la ko dugal yóbbu palais bi mu ko def looyee lu bon li mu ko def loo ba changé loo ko rapport da ko yóbbu palais xam ne xajatul palais mu yóbbu ko OFNAC daal ni ko toogal foofu comme ça dossier bu ñëw nga bloqueel ma lii moom mooy la situation tey ñëpp nañ ko xamee noonu dossier bi xam nañ ni c'est vide xam nañ ni dañuy kàcc mais Macky Sall tiit na tiit goo xamante ni xamatul fu mu jëm léegi ñu wax nag ci affaire concert casserole bi moo tax ma leen lay expliquer juste lan moo tax il faut mu dem procès xam nañu du fa yóbbu dara ndax procès sans preuve mënul ne procès sans preuve mënul ne ADN bi muy wax day sóob na génn wax ADN lan la na génn protocole ban laboratoire moo ko isolé ADN dossier boo xam ne isolé woo benn ADN nga naan intégrité de la preuve fu mu am ah ndax da ngay def test da nga naan ko da ngay def test parce que damaa isolé ADN mais isolé woo benn ADN ci dossier bi médecin bi nee na écouvillonnage la def prélèvement la boo xam ne ku ñu violé dañuy seet ndax xëy na amoo comme que violé wuñu ko xam amul ay infection la ko doon seetal mais xam nga ni isolé wul benn ADN donc isolé wuñu benn ADN nga bëgg a ñëw ni da ngay forcer nit ki pour yóbbu ko procès donc technique boobu la jaar pour mën a daw dossier bi na ko ñëpp xamee noonu bu procès amul ñoom xam nañu seen nguur gi du yegg 2024 parce que population yi duñ ko nangu ils vont demander des comptes à Bassirou Gueye ni ko yow lan moo taxoon nga yàkkamtee tëj Ousmane Sonko te amoo woon ndekete dara lii mooy la vérité sur ce dossier. léegi nag affaire yàlla nattooti leen feeñu nguuru Macky Sall bii seet leen ñu duggoon ci dossier bi yëpp ci yuuxu lañ ne jamono yi maître El Hadj Diouf
accusation d'agression sexuelle la ko fi ku doon jàppale Adji Sarr wax ni ko da ngaa ñëw génne sa awra yu def wax yu ñaaw a ñaaw xoolal li ko ci dal xoolal rek li ko ci dal moom El Hadj Diouf ku dugg ci dossier bi yaa ngi ci problème tey. donc yàlla def na dimbali nañu ci loolu ñu sant yàlla ba Ousmane Sonko yàlla mayoon ko xel parce que yenn yi du suñuy mbir lu benn kilifa wax nee na da ngeen war a yéen ñu war a sant yàlla ngeen waa Pastef parce que bis bu gynécologue ba jengoon te bokkul Pastef xamu leen bis bu gynécologue ba jengoon musiba dal leen bu Ndeye Khady Ndiaye jengoon musiba dal leen bu capitaine Touré jengoon ñu musiba dal leen nee na tous les éléments du complot su leen yàlla suturaal woon ba dëgëral seen làmmiñ dëgëral seen xol kon heure bi yéen sànku ngeen donc yéen ñu war a sant yàlla nga moo tax nag ci biir xeex bi may rappeler ni franchement ñi nga xam ne ñu ngi bëgg ñu xeex bi Macky Sall nañ xeex ak moom ci dignité bu ñu xeex ak moom ci yu bon bu ñu xeex ak moom ci di révéler ay vie privée ay ministre ki DG yoo xam ne bokkul ci biir combat bi parce que ku bëgg yàlla jàppale la doo tooñ ci biir dëgg gi ngay xeex bul ci tooñ donc ñun duñu tooñ kenn quoi nañu def ko xeex bi sur le plan politique ñu yamale ko sur le plan politique jarul ñu koy étendre ba ak ñoo xamante ni bokkuñu ci te laalewuñu ci ak ñoom luñ mën a def ñun tey bu ñu amoon seen ñi bokkul ci complot bi seen yu bon yu ñuy def seen affaire la kooku ñoom ak seen àddina la ñun loolu duñ ko xeexee donc nañ delloo si aussi xeex bi ba mu bañ a déborder parce que dañu ci tooñ après parce que dinañ ci tudd koo xam ne waruñu koo tudd yàlla jàppale ko vraiment loolu daay ñaan di wax ni lii mooy le point bi mu bëggoon def sur le kii nuñ koy waxee sur le procès sur le dossier il faut rien s'attendre à Maham Diallo il faut rek bala moo bind nag lan lay def une population ñëpp mànkoo ñu xam ni population bi yëpp xam nañ ni léegi lii complot bu leer la te moomu taq na ci il faut gagner la bataille de l'opinion publique nationale et internationale il faut ñëpp xam ni capitaine Touré dañ ko cee sonal te moo doon def enquête waaw nee nañ léegi moo mbokk Ousmane Sonko il faut ñu wane ni gynécologue bi tamit am na problème qu'en dépit de tous les éléments de raison définition viol dara amu ci conjonction sexuelle existé wul élément de surprise bi amul ndax kii manifestement viol bi da ko doon xaar en l'absence d'élément de définition constitutif d'un crime amatul conjonction sexuelle amul élément de surprise bi amul même bu conjonction sexuelle amoon kii moo bëgg violam ku bëgg sa viol nag loolu duñ ko woowee viol yaa xam noo koy tuddee relation lu la neex mais mënoo fay yóbbu nit procès waaw procès bi amul élément bu ko étayé mu ngi mel ni nga ni nit ki daa dee dafa rey nit ñu ne la kan la rey amul ñu ne nga ni xamoo kan la rey gisoo cadavre ay mbokkam waxuñu am na ku dee nga bëgg a ñëw génn ni di nga yóbbu waa ji quand même procès alors que amul ku dee amul ku mbokkam signalé dee amoo corps amoo cadavre amoo dara mais nee nga quand même au contraire ki ngay jiiñ ñi mu ngi ko rey sax ma nga toog di wax soxlaam nga ni di nga ko yóbbu procès moo lay wan ni c'est un procès politique mais comme que fukki nit ak ñeent ñàkk nañ ci seen bakkan yàq nañ ci réew mi te gis nga procès bi moo yegg si ba ci affaire u militaire yeeg ñëpp fuitu kii bi gendarme beeg coow li am tey jii ñoom ñi ñu tëj ñëpp xoolal ñaata prisonnier politique ñoo nekk tey ci kii bi loolu lépp c'est lié à ce procès moo tax état bi xam na ni bis bu non-lieu amee dinañ génne élément force spéciale yi dinañ obligé génn ñëpp te seen kàddu dootul jar dara ci réew mi waaw lii mooy la vérité léegi nag affaire concert casserole bi yàlla dimbali ñu ci baaxam rapport Cour des comptes génn tax nag population bi am lu ñu gën a bañee Macky Sall ak ñoñam xam ni ndekete ñii duñu nitu dara duñu nit ñu baax ñii duñu ay nit ñu baax ndekete ñii musiba lañ ñii ñoo yées ñëpp ci lu yàlla sàkk xoolal mbas am ci àddina ku nekk ci ñun ñàkk ci mbokk dans des conditions terribles am na koo xam ni dafa ëmb woon ndeysaan ñàkk na bakkanam am na ñoo xam ni dañoo marié woon soog a marié ñàkk nañ seen bakkan affaire bi bàyyiwul xale ba mais qu'est-ce qui s'est passé ñu jël 1000 milliards mobiliser 1000 milliards xoolal 1000 milliards yi xam nga lu tax ñu lekk ko parce que 600 milliards yi parce que sax en réalité 700 et quelques rek la 600 milliards yi bailleurs de fonds yi ñoo leen ko may moo tax ñu ne nañ ko lekk comme que bailleurs de fonds yi ñoo leen ko may état bi 100 et quelques milliards la dugal 20 milliards yi ci des sénégalais yi ñoo ko cotiser lii mooy fonds bi 740 milliards kese la 600 et quelques milliards yi kii la bailleurs de fonds 100 milliards et quelques état dugal ko 20 milliards yi moom mooy li population yi partage moo tax ñu ne nañ leen lekk parce que xaalis la boo xam ni dañu koo may rek mais xaalis bi dañ leen ko mayoon pour ngeen jënde ko nit ñi ay affaire xam nga dañ leen ko joxoon uniquement pour ngeen jënde ko ay masque de protection ay oxygène ngeen ubbi ci ay lii mais lan ngeen def
qu'est-ce que vous avez fait bu son bi baaxul ah amul am donc léegi nag Cour des comptes génne rapport bi encore une fois ce n'est pas Macky Sall moo ko commandé mais même si dinaa ñëw man sama théorie lan moo tax ñu publier ko est-ce que son bi dafa am problème son bi baaxul ah son bi baaxul dites-moi en commentaire s'il vous plaît ndax son bi dafa am problème encore le son c'est bon ah donc lan la Cour des comptes wax ci gestion fonds Covid bi nee na Macky Sall mooy le premier responsable kooku la cour bi njëkk a bind dem leen ngeen ubbi nag page yi ngeen def effort ngeen lire tamit nee na Macky Sall moo njëkk a jël décret daal ni comme que dañoo war a jot à peu près xaalis ay milliards et milliards bailleurs de fonds yi man de suspendre naa le code des marchés publics mooy le premier décret bu mu jël suspendre naa marché public code des marchés li ngeen di commandé yëpp seet leen seen nitu bopp ngeen jox leen ko directement bu leen def benn appel d'offre bu leen def dara bu leen def benn woo leen ku leen neex ku mu neex nga jël sa jarbaat mu commandé xam na xamul mën na mënul c'est pas grave waaw mën ngaa fekk jaaykatu jën nga ne ko mu commandé la ay masque oxygène ak ay oxygène ak ay respirateur mën ngaa fekk jaaykatu dàll di sa jarbaat nga jël ko mu commandé ay lits d'hôpital nee na jox leen lu leen neex maa suspendre code des marchés bi mu suspendre code des marchés Cour des comptes ni ko pourtant de ba ngay jël décret bi xamoo ni code des marchés am na article 77 bu ci nekk alinéa 6 mayoon na la malgré du comme que mbas am na nga ut ay procédures simplifiées pour lancer ay appel d'offres mais au moins dinañ am garantie ni affaire bi kenn du ko détourner mais yow nga ñëw ni lépp dàq naa mais parewul de mu jëlaat beneen décret daal ni waa budget gis nga ñii mbuxum yi ñu def maanaam marché truqué yi ñu jox seeni mbokk ak yooyu buñ ko indee pour ngeen fay suspendre na article 205 du règlement général sur la comptabilité publique article 205 bi suspendre naa ko maanaam bu mu am contrôle administratif préalable bu kenn xool ndax kayit yi ñu indi joxe marché bi régulier na wala régulier loolu contrôle administratif préalable dàq naa ko suspendre naa ko mais même le visa bi ñuy jox maanaam du service fait est-ce que kii li mu commandé ci marché bi livré na ko visa boobu nga xam ne ministre des finances et du budget moo ko waroon na sax nee na dindi naa ko luñ leen indil facture bu leen laajte preuve bu leen laajte pièce justificative bu leen laajte pièce de livraison bu leen laajte dara fay leen parce que ay mbokkam la ko jox surtout nag Diouf Sarr nga xam ni moo ci lekk xaalis bi gën a bari moom lañ jox budget bi gën a bari mu ne nag acca séddale leen xaalis bi ministère bu ne Cour des comptes nee na loolu mooy premier problème c'est Macky Sall nee na le deuxième problème bi am c'est le ministère du finance et des budgets tag mbokk mii fa nekk tey di ko jiite nit ñi di ko tagg xamagu leen li mu def nee na kooku mooy deuxième problème bi am élément yi may wax dama bëgg bu ñu def concert casserole bi après na ko nit ñi isolé ñu wax ko population yi pour ñu xam lan lañ ñu def ci Covid bi parce que mënuñu bàyyi sunu nit ñu dee noonu mu ne deuxième niveau yow ministère des finances yow waxoon nga da ngay defar comité stratégique ak comité technique au moins ñu vérifier comme que supprimer nañ toute la législation lan moo tax defoo ko lan moo tax ñooñu organes yooyu tegoo leen nee na ko loolu mooy deuxième responsabilité boo xam ne ministère du finance et du budget la mais mu teg ci ni yow ministère du budget dafa ti nga beneen toj de yow réeral nga xaalis bu bari ministre du budget yow réeral nga xaalis bu baree bari am na 8 milliards yoo xam ne nee nga dugal nga ko ci compte ministre de la santé xamuñu fu mu ne bi ma ñëwee laaj la ko da nga ni ma non ministre de la santé dafa bëri ay compte ci yeneen compte yi laa ko dugal mu ne ko ana yeneen compte yi mooy recommandation 21 mu ne ko ba tey jii joxoo ma preuve bu wane ni xaalis bi 8 milliards yi dugal nga ko foofu ñoom nee nañ 6 milliards rek lañ ko sàcc du 6 milliards de 6 milliards yooyu moo leer 8 milliards yi nee na ko anamu ba tey jii wax ko fu mu ne mais mu teg ci ni ko yow ministre du budget lan moo tax nga jël 10 milliards ci fonds Covid dem di ko fayee location vente sphère ministérielle yi ni ko kooku la direction générale de construction et du bâtiment moo koy toppatoo affaire sphère ministérielle location vente la dañ leen a tabaxal di leen ko louer pour ngeen jënd ko ay milliards ngeen mayee foofu amul problème mais lu tax nga jël fonds Covid bi dem di ko fayee ay bâtiment yoo xam ni yow du sax sa compétence te budget bi ngeen ko bindaatee génn ngeen ni 10 milliards yooyu kat duggoon na ci compte bi pour kële fay
ne ko direction générale de la construction et du bâtiment kooku moo waroon a fay ay lan moo tax nga jël 10 milliards de fonds Covid di ko dugal foofu. ministre du budget bi li mu war a leeral bari na au final mu ne troisième problème bi am lu tax ministre du budget nga bàyyi tous les ministères yi nga xam ni jox nañ leen xaalis ñu ubbi ay banque commerciale au lieu ñu jëlee seen xaalis trésor déedéet ñu fonds yi ñu leen jox ñu dem ubbi ko ci ay banque commerciale mooy ay société générale bugguma tudd ay banque tam ñu dal sa kaw banque yi nekk ci quartier bi nga xam ni pour mën a société yi la lan moo tax ay ministère ngeen bàyyi leen ñu dem ubbi foofu ay compte nga xam ni moo tax retrait bi yomb xam nga bu doon waaji 100 millions yi trésor la koy jëlee dina am problème mais comme que du trésor day dem ci banque ba rek rocc ci 100 millions dem chaque jour mu jël 100 millions dem waa ji ñu doon wax mu ministre de l'industrie boobu kooku di retirer 100 millions yi mu ne ko lu tax nga bàyyi leen ñu ubbi ay compte commercial te dañ laa waroon laaj autorisation donc ministre du finance et du budget mooy deuxième niveau de responsabilité après Macky Sall li mu def troisième niveau de responsabilité nee na ministère yi amu ci kenn koo xam ne institué na à minima contrôle interne amul ministre de la santé wax na ko ni ko yow utoo sax ñuy contrôler xaalis bi ngay dépenser yow daal yow da ngaa dépenser rek ah te yow lan moo tax nga jël lu mat 15 milliards jox ko benn nit koo xam ni agence de voyage la yor pour yóbbu nit ñi Màkka ak ay restauration nga jox ko mu defal la commande médicale 15 milliards liñ sàcc ëpp na loolu donc Cour des comptes nee na y a 19 milliards yoo xam ne fayee nañ ko ay bac à fleurs fayee nañ ko sphère ministérielle yi fayee nañ ko feneen ak feneen 19 milliards yoo xam ni ba heure bii ñuy wax ak yéen nee na laaloowul dara ak xeex mbas mi tax ko woon a jóg yoo xam ne jox ngeen ko ay artistes yi da ngeen koo def ay organisation séminaire alors que newoon ngeen nit ñi restez chez vous bu leen laalante bu leen jegante bañ nañ ko ba dañ ñu woon sax wax ju bari buñ ko def nañ takk masque wàññi wax ji wax sax dañ la koo tere donc 19 milliards yooyu seeyal nañ ko 8 milliards ministère bi réeral na ko buñ calculer yëpp 1 milliard nee na lan moo tax bi ngeen di commandé matériel ngeen dem di ko commandé ñoo xam ne du seen métier te ngeen am pharmacie nationale bu nekk Sénégal pharmacie nationale di jaay même matériel bi ngeen soxla yor ci commande bu doy gën a moins cher jëndu leen ci moom ngeen jox ay 1 milliard yoo xam ni seey na ci diggante boobu rien que rek ci commande bi. donc loolu lépp lañ war a expliquer population yi ni dañoo jox ay nit alal bu dul jeex dañoo jox ay nit alal sunu mbokk yi ñu tëj jàkka yi. duma sunuy wayjur tey jii ku doon uti dépense ba tardé nekk ci àll bi jàpp nañ la dóor la ay yat ni la lu tax nga guddee policiers yi dóor nañ la hôpital yi ñu yóbbu sa mbokk ku ne nga woote ay waay amu leen fuñ ma dugalal aw ma place ba sa mbokk yëpp faatu ku dee ñu ne la duñ la suul ñetti nit la ñu may ñu yóbbu la solal leen masque pour ñu suul la ndax nee na dañoo bañ ngeen wàllante sunu mbokk yi dee bitim réew ñu ne kenn du leen indi ci réew mi kenn du leen fi indi ndax lan mbas mi la ñuy bañ ndekete liñ ñu tëj yëpp c'était pour séddoo xaalis bi te xoola bi Cour des comptes génnee rapport luñ ci teg xoolal liñ ci teg 6 milliards rek lañ sàcc bu leen ñu sonal ñu si des le procureur va s'autosaisir te procureur bi ku muy jàpp ay dage lay jàpp rek dage yoo xam ne xam nga ni lépp luñ def ministre yi ñoo ko def parce que dossier bii du ay dage nañ waxante dëgg parce que c'est xaalis bi ku mu neex jël la ku mu neex jël compte bi dañ koo teg foofu ñu ubbi ko ci banque commerciale ay 500 millions pour les ASC nee naa la guerrier yi nga xam ne ay demal ministre de la culture da ngay jël sa benn rasa collé ko sa bopp daal di wax wesh rek ñu ne kii artiste la ñu jox la xaalis boobu yëpp dañ ko war a seet mauvaise utilisation des ressources destination am na yoo xamante ni bis bu ko Cour des comptes yeggoon est-ce que fournir nañ ko réellement est-ce que fournir nañ ko di nga gis ni y a plus de 100 milliards yoo xam ni lekk nañ ko ci affaire bi parce que Cour des comptes yi gën a fës yi rek la génne yi gën a fës mais boo liiree li mu bind di nga xam ni dépassé na li mu yàq ministre du budget et des finances donc nañ waxante nit ñi comprendre loolu xoolal hôtel yi ñu fi jëloon loger fi nit ñi et cetera scandale yi dafa bari ba mënuñu ko lii loolu moo indi concert casserole bi lii lañ war a wax nit ñi ni leen Macky Sall duñ ko bàyyeeti mu wax mu ngi naxati askan wi demati na Tambacounda commencé conseil ministériel décentralisé di naxati nit ñi diggeeti ay milliards bu ñëwee indi ñaari ndaraan ñu commencé tàllal ab tali fi mu toll nii tiit na jaaxle na man wóor na ma ni rapport bi boo gisee mu génn xëy na dafa bëgg xam ni ñi naroon xeex 3e mandat bi yëpp nee na jàpp naa leen ku yëngu ci 3e mandat bi xoolal Diouf Sarr mi fi créé woon mouvement déggatu leen ko te bàyyi na ko assemblée nag ma nga toog foofu di def ay loi pour ñu sàcc kii dégg nga keroog tribunal bu Sénégal bii Dakar tëj na ku doon sàcc greffage ñaari at
yàlla xam na ni greffage la sàcc tëj na ko 2 ans ñaari at ñi nga xam ne liñ sàcc ay nit ñu dee la moo tax ñu ngi ñaan yàlla képp koo xam ne am nga mbokk mu la jege bu ñàkk bakkanam ci mbas mi na ngeen dajale ngeen nekk benn comité état bi yoreel na leen xaalis dina leen ko fay ndax xaalis bi ñu sàcc lekk guñu lépp des na ngeen def benn collectif ngeen porter état bi pour non assistance à personne en danger homicide involontaire ndax fañ waroon jënd masque yi jënduñu ko xam nga ni xaalis bii ñu sàcc yëpp même bu doon 6 milliards yi kese oxygène lañ ko jënde nit ñi dinañ noyyi ñu bëree bëri dinañ sauver il faut ñu porter plainte état bi buñ ko bàyyi noonu ba pare nee na nag léegi lancé wu na nag ci 3e mandat waaw dégg nga léegi ñëpp a ngi génn ña waxoon ñëpp seen i wàccu ñu ngi koy lekk ci dañ koy mar loo xam ne dañ koo wàccu ci seen biir ci waxu mandat bi lañ waxoon ña ngi koy mar parce que nee nañ su ku mel ni Ousmane Sonko su nekkee président fu ñu jëm ak crime yi ñoo xam ne ils sont capables nga sàcc ay sénégalais yoo xam ne ñu ngi ci mbas ñu ngi ci jafe-jafe ah tëj jàkka empêcher nit ñi suul seen néew ah sonal nit ñi tëj leen Cour des comptes nee na liñ doon wax nombre de malades tests yi ñu def du dëgg vaccin yu bëree bëri nee na y a plus de 700 000 vaccins ci région yi lañ wax moo périmé ministre bi nee na 400 000 vaccins moo périmé vaccin yoo xam ne dañ ne woon may nañ leen ko ñu bind ne dañ leen ko jaay waaw vaccin yi baaxul test yi baaxul nombre de morts yi baaxul nombre de cas yi baaxul maanaam dañ ñu doon fowe ñii ay criminel lañ ñii waruñu leen a bàyyi ñu toog ñu ñuy nax ak ay kaay leen seetaan lii xëy na bu làmb jàllee xëy na bu match bi jàllee sénégalais yi duñu ay nit foofu lañ ko jàpp sénégalais yi duñu ay nit luñ leen mën a def buñ leen woowaatee ñu ñëw loolu moo fi jeex léegi nit ñëpp yeewu na boo gisee concert casserole bi méthode bi buñ ko ñëw di ko def noonu il faut que population yi comprendre wax Macky Sall ni ko Sénégal jàmm la bëgg réewu jàmm la pare nga da ngay dem te foog nga dem bàyyi ñoo nag ñii nga xam ne ñoo sàcc ñu lijjanti suñu alal parce que suñu alal la suñu alal ngeen jël ko képp ku am néew bu faatu xeex bi boo ci bokkul néew boobu dina la ko mës a laaj parce que alal bu ko sauvé mu ngi fi woon te foog ñu xeexal suñuy néew instant bi suñuy néew la ñuy xeexal waaw suñuy néew la ñuy xeexal ku ci ne am na ku ñàkk papa boo xam ne ay njirim la bàyyi état bi da ko war a fay il faut ñu créer un fonds d'indemnisation des morts et victimes de Covid fonds boo xam ne dañuy indemniser famille yi parce que am na chef d'entreprise yoo xam ne ci lañ faatoo faute de place ak ñàkk lu ñu noyyee war ñu leen ko yombalal il faut que population bi nag ni doy na mënuñu bàyyi ñu ñaata nit ñoo faatu ñàkk seen bakkan ci kii bi ah dañoo suul ba naan amatuñu espace bu ñu suul nit ñi sa néew ñu jël ko sotti ko ay produits pour mën koo suul ñu bàyyi leen fii ñu toog te ñu sàcc xaalis bi ñu ngi nii toog procureur dégg ngeen ko mu yëngatoogum kan la tëj ci kaso bi ay Cheikh Omar Diagne ay Papito Kara ay ñoo xam ne dañ doon live ñoo fees ci kaso yi mais ñu sàcc nag faat ay bakkan parce que sàcc bi faat bakkan la faat bakkan ñoom ñu ngi toog ñenn ñaa ngi sol costume ay motard di leen bu ñu génnee ay ministre lañ ah ñenn ñi ña nga assemblée toog jàpp seen njàmbur këru Dakar yi ngeen di gis yëpp yu rafet yëpp ñoo ko jënd kër yi nga xam ne ñu ngi koy tabax ci wetu géej gi yëpp ñoo ko moom ñu toog bëgg leen a seetaan nii ñu ne nag Ousmane Sonko du bokk ci élection ndax moom bu ñëwee kenn foog duñu baal Ousmane Sonko duñu baal nañ leen ko faagaagal rek concert casserole bi dañoo war a expliquer nit ñi lan la méthode bi may wax mooy à partir de 15h 16h képp quartier bu ne Sénégal dama bëgg ngeen ut seen chaîne à musique parce que c'est un jour de fête la ñun duñu yàq duñu toj duñu def lu loi tere déedéet du am na ku nekk loué quartier bu nekk ci place publique bi na ngeen loué musique na ngeen loué chaîne nit ñi ngeen commencé à 16h 17h bu ñu jullee tàkkusaan ba pare 18h heure julli bu jotee nag ñu fay affaire yi ñu commencé expliquer d'abord nit ñi du nekk rek ay fête ay yuuxu ay kii déedéet expliquer leen rapport Cour des comptes bi expliquer leen xaalis bi ñu détourné expliquer leen li xew ci dëkk bi ba pare conscientiser leen ni leen ñi dee dañ leen a war a venger te venger bi ñu leen di def mooy ñu def ci concert de casserole bi na ku nekk génn ñu expliquer nit ñi leeralal leen à travers le micro mu nekk benn fête xale yëpp ñëw mag ñëpp ñëw ñëpp daje ci place quartier bu nekk na ngeen louer chaîne à musique à partir de 18h ngeen teg ko lu ngeen teg musique léeg-léeg la kenn jël micro expliquer rapport Cour des comptes expliquer situation réew mi expliquer budget bi 14 000 milliards de dette bi ñu am
chômage bi nga xam ne moo dal xale yi il faut ñu conscientiser nit ñi ba pare ba 20h jot nag que ce soit Jakarta yeeg ñiy def convoi jour fête la moom barki démb bi muy recevoir bi Lions yi gagné dafa bàyyi ñëpp ñëw buntu palais ku ko defoon mu duma la ku ko defoon mu duuma la na ñëpp loué chaîne à musique bu dara des ci dëkk bi ngeen yóbbu ko commune bu ne quartier bu ne place am na place publique ñëpp nekk fa waaw na fa ñëpp nekk ngeen teg ko commencé jël micro di expliquer waale population yi di déglu xam ni c'est leur responsabilité de sortir parce que buñ ko bàyyee dina fi imposer 3e mandat yàq dëkk bi ñu wax ko rapport Cour des comptes wax ko projet 3e mandat bi muy waajal yenn risque moo am ci réew mi méthode la dafa laaj méthode ah du dañuy toog ba 20h rek ku nekk génn toog sa kër déedéet pour mu am écho communauté internationale bi jot ko ñëpp xam ni Macky Sall mi il est minoritaire bu 20h jotee bañ koy commencé day fekk nit ñi wax nañ leen leeral nañ leen conscientiser nañ leen ba kenn du toog sa kër waaw ay convoi Jakarta mën naa am ci biir quartier yi bu ñu yàq dara bu ñu yàq bloqué circulation bu ñu def dara mais il faut que concert bi nekk concert de klaxon concert de casserole parce que ñoom ñooy traîner ay casserole bañ ñu tëggal leen casserole donc conscientiser les gens louer leen ay quartier bu nekk nag Sénégal quartier bu ne ci place su quartier ba place bi nga xam ni fa la ñëpp di daje na ngeen fa organiser teg seen baaful am ku jël micro wax ak population yi lan moo indi affaire bi te bu ñu gêner kenn waaw moom balaa moo commencé discours am nit ñi commencé leer na xam na ba daje ku nekk nag soog a génne sa casserole pendant 30 minutes il faut que waa àddina yëpp déglu concert casserole bi suñu paree chancellerie yi dinañ ko woo ni ko sawaay sa waxu kii boobu ngay làq di ko laam-laame 3e mandat boobu na nga ko teg ci suuf parce que ku bokk ci concert casserole bi xeexal nga ñi dee ci mbas mi mais xeexal nga ñi nar a ñàkk seen bakkan ci affaire du 3e mandat yàlla ay tuyaaba rek la ciy bindal nee nañ nag su problème amee ci réew ñetti nit moo mën a am ou nga taxaw xeex ko wala nga wax ko wala nga métti lu ko mais ñett yi foog ñu def ci benn waratuñoo bàyyi Macky Sall ak i njabootam ak i ñoñam ñu moom réew mi na ku nekk xalaat sa doom amul avenir université virtuelle lañ sànni seen doom yi dëkk bi amatul espace lépp jënd nañ ko dañoo yore xaalis ba xamatuñ fuñ koy dugal moo tax lépp c'est xaalis boobu ci immobilier yi la dugg xamuñu sax fuñ koy dugal fi mu toll nii liñ sàcc ci xaalis bari na te xaalis bi ñun ñoo ko moom lii moom laa bëggoon a leeral nit ñi concert de casserole dañ koy def ak méthode bu ngeen toogee ba ci jour bi le 31 soog a décider du noonu il faut que nit ñi dajo waxtaane ko il faut ngeen waxtaane ko ngeen xam ban discours ngeen di tenir nit ñi il faut ngeen génn ngeen sensibiliser waa quartier bi avant concert casserole bi dugg leen kër yëpp ngeen ni leen dañuy def concert casserole wax leen lan moo tax expliquer leen rapport Cour des comptes wax leen nan la ñu sàcce suñu xaalis bi nan lañ ko sàcce te fas yéene Macky Sall fas yéene cee tëj kenn ndax ñëpp lim leen téye mooy képp ku ma empêché bëgg a xeex sama 3e mandat bi te bokk ci man ma tëjlu la mais loolu rek la koy doyee donc dugg leen ci kër yi avant ngeen wax la situation politique la situation économique avant le 31 commencé leen sensibiliser ba bu jotee ñëpp nañu génn ngeen def ko ay vidéo ngeen yónnee yéen ñëpp benn plateforme boo xam ne national ci la vidéo yëpp di nekk vidéo yëpp ci lañ koy jël mu nekk au niveau national Tamba Kolda Kédougou Fouta Thiès Diourbel Dakar fépp concert bi ñëpp taxaw pendant 30 minutes ku nekk gaare leen seen oto bu benn oto dawati concert klaxon bi commencé concert kii bi mu nekk au niveau national dina ko dégg xeex bi nag loolu mooy le minimum boo xam ni mën nga ko defal sa askan citoyen dafa yoreel askan bi ay droit da nga yoreel sa xeet ay droit yoreel say doom ay droit ak génération yi ñëw ay droit ay devoir yi nga am mooy xeexal leen kenn xeexul pour sa bopp nit ñi dañuy xeex pour empêcher benn nit ak i ñoñam bëgg fee toog fukki at ak ñaar fas yéene fee toogaat te toogaat bi yëpp lenn la Macky Sall nee na fu ma jëm fan la jëm amu ko 2024 fu mu jëm lan moo tax mu naan damay dellu si ci mandat bi kilifa gu toll ni moom nga wax li nga wax ni ay nit dee nañ nga wax ci mandat bind tey kilifa gu toll ni yow nga toog ni da ngay weddi sa bopp da ngay weddi li serment bi nga jëloon ci sëriñ si da ngaa mën a nax sëriñ si nga seeti xalif yëpp ni leen damaa bëgg a def référendum ndax bëgguma keneen di fi def mandat man sax sama mandat bu pare nga dellu si da ngay nax sëriñ si xoolal ñeenti téeméeri millions yi ci sëñ Mountakha dugal 200 millions tey tabax université xaalis boobu mënoon na ko nañ ko delloo mu dellu yóbbu ko ci université ba muy tabax amal njëriñ askan wi lekk nañ ko
ah xaalisu sëñ Muntaxa ba lekk nañ ko ñeenti téeméeri millions yamu dajale jox leen ko nañ ko delloo sëriñ si yëpp sénégalais bu nekk participer nga ñun participer nañ à hauteur de 19 milliards 19 milliards ñu may leen 600 milliards ñoom ñu mobiliser que 100 milliards réeral xaalis bi ministre des finances et du budget nañ ko laaj li ko cour des comptes wax mu génne ko na ko génne nee na ko am na 8 milliards yu réer mais 8 milliards du xaalis bu ndaw mu ne dugal naa ko ci yeneen compte ana yeneen compte yi lii yëpp moom moo tax nit ñi nañ ko expliquer nit ñi il faut ñu coordonner ko commencer leen coordonner concert bi du lu spontané nañ ko coordonner ba ñëpp jot ko parce que c'est un événement politique il faut ngeen expliquer nit ñi lan moo nekk ci cour des comptes bi il faut avant ngeen dugg ci kër yi sensibiliser nit ñi ni leen dañuy def concert casserole mais concert casserole bi lii moo ko tax a jóg ku ci bokk di nga sauver Sénégal di nga am sa diggante ak ñi nelaw ci mbas mi ñàkk ci seen bakkan di nga ko sàmm te di nga fexe 3e mandat bi incha allahu rabbi bakkan yi ci nar a rot nga bokk ci ñi leen sauver parce que su réussir rek mu dellu ginnaaw Macky Sall xoolul yàlla Macky Sall xoolul constitution Macky Sall xoolul parole donnée xamul maa waxoon lii dama ciy tënku xam nga lu mu xam nit ñi ndax manifesté wu nañ ndax nit ñi bëri nañ ndax nit ñi manifesté wu nañ loolu kese mooy tax mu dellu ginnaaw amul leneen donc lii laa bëggoon a partager ak yéen di jéggalu xëy na lu ci dëng maa ngi ciy jéggalu wala kàddu gu ñagas di wax nag lépp nañ ko def dans le cadre des lois et règlements li muy bëgg mooy ay débordement xam nga ngeen dajaloo ci mbedd yi bloqué tali bi ay accident am wala dara mu ne gis ngeen opposition bi moo def lii nañ def lépp ci tey ci dal xam ni c'est un droit politique et constitutionnel mënuñu